Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Ustaz. Ya. Sial. Jam. Naka waa kër Ke diwaan. Depuis Jam baax. maa ngi si jàmm. Jam baax a baax. Naka waa kër gi. Baari jam. maa ngi di Alhamdulillah. maa ngi bëgg jàmm. Bismillah jëlal baax na ma woo tax. xam naa ne tey daal sama tànk tey moom. Dëgg la. xam naa ne dana doon loo xamante ni laajte ko daal xam naa ne. Gerte lay doon si mën dëgg-dëgg waaye dañuy wax loo jàng-jàng rek du tere gës waaye loo moom tamit boo génnee dañu gën a moom. Dëgg la dëgg la. waaye sama tànk tey daal ci wàllu farata daal moom tax a jóg. mu dégg ma ngi naan sama farata daal xam nga loo jàng-jàng rek teewul gës. Masha Allah. tey daal dama ñëw pour nga baaxal sama farata daal. Yaa ngi wax am solo. sama farata daal moom taxoon na jóg. Dëgg la dëgg la. waaw Li ngay wax nii de bokk na si question yoo xamante ni bëri nañu lënd. Parce que dafa nekk ponk bu mag si sunna. Sama farata moom sunna la mais am na koo xam ne sax farata la sax. Farata la sax. waaye lu jafe ngay wax loolu. ah na borom kër yu bëri maanaam taxawal nañ seen kër waa xamuñ ko. te ñun wax trop. yenn saa yi damay toog ak booy ñu ma koy laaj waaye xam nga rek am na fu ñu ma teg quoi waaye nekkul loo xam-xam daal da nga gis ko la gën a xam daal loolu daal sama tànk de. maanaam yow daal bu ma la gisee loolu sa tànk daal mooy waaw nga baaxee ma ko. nga xam loo xamante ni. comme ma la waxoon. waaw mu jublu si àll bi. boo demee ba sóobu si sangu faral. sangu rek fa laa doon. avant ngay def tuub. avant tuub balaa ngay def dara. da ngay yéene soo xool yéene maa ngi sangu faral. yéene moom mooy njëkk si faral. sangu faral lépp looy def sax ba amul yéene daanaka mbir moom du baax. léegi gannaaw bi nga xamante si yow laay def na ndox. yaa ngi war a sangu. xam nga nit moom boo déggee ñu ne muy sangu faral daa fekk muy tilim. saa boo tilimee nag boo demee bay sangu faral balaa ngay sangu faral di nga xamante moo tilim si yow loolu ngay njëkk a génne ba pare mooy si pays yi nga xamante ni ñooy génnee sobe da ngay raxas ba set soo koy raxas nag soo raxas bi doo ko dugal si biir lii bi de da ngay def nii comme jiw bu demee nii xool wala nga am pot sax nga génne yi nga xamante ni raxas ba set boo ko raxasee ba set nga doo ko commencé soo commencé sa bopp bi bii da koy tooyal fii waaw sa kaw bu bëri la def na sa fukk bu bëri la xam nga nit bu comme bu see boppam bi day ubbeeku. léegi nag mën na ñëw pour mu tëj foog ndox soxla nga nii comprendre soo demee boo bu pare doo xaaj xam nga comme nii si digg bi doo xaaj soo ko defee la jël moom ngay sànni ba fii ah après nga jël bii bu càmmoñ nga wàcce ko ba fii saa boo sangu faral nag sa lii laaw sa pii sa awra laaw soo sangoo ba pare soo paree nga wàcce nii soo raxasee nii soo sangoo ba pare te sa lii laalu sa awra laalu sa dara yoo xamante ne day toj xam nga lii moom pii gannaaw pii gannaaw mooy toj lii comme ni ko gars yi yii génne rek bunti saa boo xool lii sa lii laalu si dara ba nga jéem continuer wala dem mais su ko laalee nag moom nga jàpp loolu mooy sa bopp comme ni nekk bokk na si lu am important parce que gars yi dañ naa yaa fi dinañ amul kersa quoi boo kersa woon ni que amal na li nga xam ni dafa nga ko bañ a xam. yenn saa yi nga doon sa bopp sax. te yow li nga mel si dëkk bi nii maanaam di dem fu mu man gars yi ñoo koy tur saa quoi waaye dafa mel ni daal dafa des daal. loolu moo tax daal ma ne xaaral daal tey sama tànk tey ma jóg ñëw teew waaye daal xam li nga wax nii leer na naa ñu sama bopp te bëri na sax boo yëgee fréquence xam naa ne xamuñu waaye li ñuy jàng yëpp daal. dëgg la kontaan naa si trop. xaaral ñëw dugg. naa si xalaat bu baax. jërëjëf merci waay jërëjëf kontaan naa. waaw incha allah.
soxna Rokhaya na nga def waay mbaa yaa ngi ci jàmm naka xale yi mbaa yaa ngi leen di toppatoo bu baax rek waaw dëgg la de léegi de moom dëkk bi moom daa doy waar waaw di waxtaan ak ñoom rek waaw xale moom boo ko juree moom di waxtaan ak moom da ciy am solo bu baax a baax a baax ndaxte ñoom xale yi li ñuy def yow mag bi doo ko def waaw moom daal waxtaan daal mbaa yaa ngi ci jàmm am sa jëkkër góor gi Camara mbaa mi ngi ci jàmm ana xale yi mbaa ñëpp a ngi ci jàmm rek am sama jarbaat sutura waaw baax na incha allah soxna Fatim soxna Ndeye Fatou ndax yaa ngi ci jàmm alhamdulilah jarbaat sutura moom waaw mi ngi ci jàmm rek alhamdulilah ah ba jàmm la kay dëgg la kay moom lu mu def moom xanaa daal tux rek lay def. tool daal fi tux. waaw loolu moom doy na waar de moom de ñu du nijaayam de waaye sutura moom mu ngi fi. ana kii moom Mamour mbaa yéen a ngi koy dégg. mbaa mu ngi ci jàmm rek. waaw baax na comme man maay nijaayam moom dinaa ko wóolu wax ak moom daal incha allah peut-être man su ma waxee moom dina ma dégg daal ndax moom ay nijaayam bu xoloon ci ñoom du tux du naan du dem jàng du ko xam waaye comme noonu la demee man dinaa wax ak moom te dinaa wóolu papaam daf wax ak moom ndax keroog wóolu nañu oustaz di ci waxtaanee waaye dafa mel ni moom sensi wu daal waaw dinaa woo bu waxtaan ak moom daal incha allah. maaleykum salaam. papa. waaw Fadia. maa ngi fi rek na nga def. maa yaa ngi ci jàmm. naka jàng mi. maa yaa ngi ci kaw. maa yaa ngi góorgóorlu kay. maa ngi góorgóorlu. noonu la de xale de moom day góorgóorlu moom. jàng mi moom boo ci nekkee bu ko caaxaanee. góorgóorlu rek. man de sa bàjjen moo fi ñëwoon léegi sax. waaw di ma kalaameeg sutura. naan ma daal sutura day tukkal day mandi day def na ko si noonu daal. te papaam di mu woor na ma di mu wax yu mel noonu. waaw su ma sañoon daal ma woo ko waxtaan ak moom. waaw bëggoon naa daal nga dem wool ma sutura daal. waaw wool ma sutura. yow mën nga fi bàyyi saak bi sax nga dem wool ma sutura moom dama bëgg a waxtaan ak moom. ma ne. ay. Mbaye Thiop. waaw tey lu am nag. ngeen war a am dara nag yenn saa yi ngeen war di dugal nii yenn saa yi ngeen dugal ci kii nii top fen si ñaay. ngeen rajaxe. ngeen nag ay moo la jox da ngaa lijjanti. waaw nga laal ëllëg su ma ñëw naa la isaaxal benn bak. yow ak yëpp yéen ñëpp da ngeen laal yow ak Habib yëpp Thiop yëpp ñoom ngeen laal trop. Malick yow nga tux ay yaa tee di la ceenaas ni ñu yaakaar ne yaa ngi noonu. Oye, naka la? Nga laa gis de. Bi nga toog. Moo nga doon toog. waaw nga daa dëgg. sama papa de moom maa wooyee moom. man de maa woo si kër gi. dama ne ko maa ngi ñëw. tuuti rek ne maa ngi ñëw. maaleykum salaam. yaa ngi toog. doom na nga def. nga suba gi. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax a baax. alhamdulilah. alhamdulilah. gëj naa laa gis. maa ngi fi de. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. nga liggéey bi. ñu ngi ci kawam. ndax mbàcc mi mbaa pare na. pare na waaw mbàcc moom pare na tey waaw. alhamdulilah. alhamdulilah. yow sax soxla woon naa la ñu waxtaan. ah waaw ndax nag gis naa ne bi nga jàngee ñëw ba léegi. ci kër gi nga toog rek. dafoo dara. xalaatoo ne sax na bàyyi juróom a ngi nii. ñaar fukk ngi nii jàpp si. da ngaa toog rek di seetaan. amoon naa ci yow yaakaar ne boo ñëwee di nga ma wàcceel coono yi ba sa rakk sax buy dem école maa da dugg ci biir dëkk bi fut ma la ko waxee bëgg naa nag su liggéey bi paree nga jéem a génn dem ci réew yi taax ya daal dimbali ma ci mbiru kër gi waaw loolu daal laal doon doyee
waaw baax na bàyyi ma dugg ci. war naa ci xalaat waaw baax na nga bàyyi ci xel bu baax a baax. waaw baax naa ci xalaat jërëjëf doom. sa baay waxoon na ma ko de. tiit naa ci yow de. jarbaat tiit naa ci yow de. dégg nga maam sa yaay fii la toog di jooy likki nee na sa baay da ko woo di ko xas surtout la bëgg naa nga xam fi nga bokk nga xam ban yax nga bokk nga xam ne seen famille ku leen xam mosuñ leen di xam ci li ngay doxee nii dëgg la nag sa baay kalaame na woo nañ ustaas waxtaan mais dafa mel ni sensé woo bëgg naa nga sensé ndaxte de sa yaay rek bi mu ñëwee fii de ba léegi li may waxee yow sama xol neexul ba léegi sama xol neexul kon bëgg naa nga sensé ndax su ma la gisee rek sama xol lay bon. sama jaaxle. non naa ci bàyyi li nga wax noonu naa ci bàyyi. jaaxle naa. waaw nga dama lay respecté loolu moo tax waaye nga wax rek naa ci bàyyi. waaw jërëjëf dégg naa la. comme ni ma la ko waxee. bàyyi si xel ndax xam naa ne nag respecté nga ma. ndax sa baay wax na ma ne sa booy wax ak moom yaa ngi sax cigarette wala yaa ngi téye sàngara waaye jox nga ma cër boo xam ne fépp foo xam ne gisee nañ fa booy wax ak man di nga am respect ci rus googu nga mooy rus ah rus ma ci gën maa rus te bàyyi li nga nekkee. waaw ko bàyyi. bàyyi ci xel dégg nga. waaw ñoo ngi bàyyi. dëgg la jërëjëf nuyu ma sa baay ak sa yaay. waaw suma yaay de waaye daal ma bëgg waaw nuyu.